bismillahi irrahmani irrahim rawa ibnu majata fi sunanihi ibnu majata solo na ci téeréem bu màgg boobu ñuy tuddee sunanu ibnu maja xam ne bokk na ci juróom benn téere xadis yiñ gën a ràññee buxaari muslim abu daawud nasaiyu tirmidi ak ibnu majata nee na xaddathana abu bakrin xaddathana nettali nañu abu bakr ibnu abi shaybata an baana xabaare nañu abu muawiya an il amashi an abi salih an abi hurayrata radiyallahu anhu mu ne qaala abu hurayrata nee na qaala rasulullahi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na inna athqala alsalaati ala almunafiqina dëgg-dëgg julli gi gën a diis ci naafiq bi julli gi gën a diis ci naafiq yi salaatul ishaa'i mooy julli gee wa salaatul fajri ak jullik fajar ci mboolookat lu koy wane mooy lam ca teg walaw yaalamuuna suñ xamoon maa fiihima la ne ci ñoom ci yiw ak ci yool la atawhuma danañ leen dikkee walaw xabwan su dee sax dañuy raam ba yegg si ci jàkka ji danañ dikk julli si gee ak fajar ci jàkka ji hadis ji ibnu majata solo na ko waaye daa ko fekk ci buxaari ak muslim ak ci yeneen téere da nga gis sax mu gën a gudd xoole buxaari ak muslim yonentu sallallahu alayhi wasallam dana ci wax ne mu ngi doon yittewoo maanaam mu ngi doon ngéeju am ndigal rek ak yërmandeem ju bari ji yëpp terewut mu wax loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel mu ngi doon ngéeju rek mën a wax muaddin bi ne ko liqaamal ma jiital kenn ci yéen mu jiite julli gi ma am ñu ma àndal ñu dem taali kër yi ñi nga xam ne nanguwuñoo julli si ci jàkk ji nanguwuñoo fekkee si jullig mbooloo mi jullig mbooloo mbokk yi gënee na julli kenn lum tuuti tuuti ñaar fukki daraja ak juróom ñaar ku nekk ci ñun bëgg na sa business am tono am bénéfice te ñu ngi ci maxata amal station bi ñu toll mooy station liggéey fañ jëm mbokk yi liggéey amu fa fayu rek a fa am nañ boole ñun ñëpp ñu mu góorgóorlu ci liggéey boobee te ñaan sama borom nangul ñu ko te defaral ñu suñ biir ak suñ biti boole ñu ci ñooñ mbaax boole ñu ci ñooñ aljanna boole ñu ci ñuy dëkk ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam